ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàtte abonné. mbokki jullit ñi dañuy ànd ak yéen nafar benn ba ñaar ba ñetti aayaat ak benn xadiis boo xam ni ñoo ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi aayaat yooyu ñu bëgg a nafar dafa bokk ci aayatul quraan yi nga xam ni bu ko ab jullit jàngee te settantal ko walla mu dégg ñi jàng ko te firil ko bu fekkee ne am na tuuti ak ngëm yàlla gu nekk ci xolam aayaat yooyu dina ko dolli ak jàjju ba lépp lu mu nekkoon te du noonu mu dellu ca ginnaaw bu fekkoon ni nekku ca dina góorgóorlu ba du ca nekk. mbokk yi borom bi subhanahu wa taala wax na ci aaya bu njëkk bi yàlla nee na yonent bi fa wa rabbika giñ naa ci sa boroom yow sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi buur bu toll ni yàlla xanaa bu yëkkati woon ak kàddoom rekk wax ab jaam bu am gëm yàlla dina gëm ni li yàlla wax dëgg la. bu fekkee ne li mu wax dani dina ko def ab jullit warta sikki sàkk ni li yàlla wax dina ko def walla du ko def. bu fekkee ne li mu wax dani du ko def ab jullit warta sikki sàkk ni yàlla nee na du def nangam ndax est-ce que du ko def. doomu aadama kay mooy taxaw woote woo ni ab kilifa la yëkkati ay kàddoom bu subaa mu ni génn na ca ba set wecc te du ci am kersa du ci am lu muy ruus. mais yàlla subhanahu wa taala moom jomm na loolu. wa man asdaqu min allahi xadiisa yàlla kenn gën a koo dëggu. mbokk yi borom bi nag yamul ci wax waaye dafa giñ ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yow sayyiduna muhammad giñ naa ci sa borom. yàlla lan lay giñ nee na la nasalannahum ajmain yéen ñépp dinaa leen laaj amma kaanu yaamaluun la ngeen nekkoon di ko jëf ci àdduna yéen ñépp dinaa leen laaj kenn par kenn. mbokk yi lii de alquraanul karim la borom bi subhanahu wa taala wax ko waaye wax ja li mu ko tàmbalee mooy giñ ci yonent bi ci boromam subhanahu wa taala. yàlla nee na mbokk yi amul kenn ci ñun lu dul di nga wéet ak sa borom mu lay laaj ngay tontu. mbokk yi loolu rek dafa tiis. tey xoola doomu aadama nit ni yow convocation rek bu ñu la ko indi loolu léegi boo moytul bu heure añ jotoon ñi indi la ko doo añ. buñ ne dangaa war a wuy ji police say mbokk lu ñu xam dinañ ko def lu ñu mën a ñaan dinañ ko ñaan yow it boo moytul booy dem doo tala lekk dara da ngay suur ci saasi te pourtant nit ni yow moo la woo bëgg laa laaj nga ànd ak tiitaange googu. waaw borom bi nga xam ni moo sàkku ñépp naka ngay def ak moom keroog boo wéeteeg moom mu war laa laaj. mbokk yi te laajte boobu yàlla di laaj jaam bi bu fekkoon ni laaj ji muy laaj jaam bi da koy tontoo na mu miinee woon di tontoo ci àdduna mu xaw a oyof. waaye yàlla li ci raglu mooy buy laaj jaam bi du ko laaj muy tontu ci làmmiñam déedéet. diw yaa defoon nangam mu nekk fay comme bu dee ab sénégalais la nga xam ni kenn dàkku leen a lay mën nañoo lay bëggee na ci waaye yàlla du la laaj nga koy tontoo ci làmmiñ li ci tiis mooy yàlla sa cër yi lay laaj benn par benn.
yàlla nee na yawmal xiyaam làmmiñ bi nga miinee di wax, bi nga miinee di tooñ, man yàlla dama koy tëj, dama koy kaste. sa cër yi lay laaj. loxo ni ko labbayka rabbi wa sa'alayk. bul fàtte abonné. nan nga nekkee woon ci àdduna keroog sa loxo bi lépp lu mu mën a mus a def ci àdduna dina ko wax ci kanamu yàlla. maa jël nàngam, maa agressé nàngam, maa jël alalu sàngam, fépp fu loxo bi mosoon a jaar keroog dina ko tudd. bu noppee mu laaj tànk, nan nga nekkee woon ci àdduna, tànk bi di wax ngay dégg. boobu di nga bëgg a àddu mais doo mën a àddu ndax yàlla tëj na sa gémmiñ, ndax xam na doomu aadama. bu ko bàyyee mu wax mën naa lay bëgg ni ci yàlla nee na al yawma naxtimu ala afwahihim. tey moom yawmal xiyaam làmmiñ du wax, gémmiñ du tontu, damay tëj seen gémmiñ yi di interroger seen cër yi ñu may tontu. cër par cëri yàlla dina ko laaj. te yàlla nee na sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam wallahi ñoom ñépp lay laaj. kon mbokk mi ana lan mooy doon sa tontu? ndax yaa ngi wéet di càmbar sa bopp? ndax yaa ngi wéet di càmbar cër yi la yàlla jox nga xam ne benn cër bu nekk Sëriñ Tuubaa nee na dafa jàkkaaroog benn buntu ci buntu safara. bépp cër boo boyal di ca moyee yàlla, ëllëg cër boobu ci buntam ngay jaaree ci safara. yal nañ ci yàlla musal. mbokk mi ndax yaa ngi wéet yow dong ak sa borom di nafar sa dund, di nafar sa dund cër yi la yàlla jox? mbaa bu leen yàlla laajee ci kanamu mbindeef yi mbaa doo am gàccee? ndax kenn ku nekk ci ñun yaa ngi nafar loolu. xaasibu anfusakum xabla an tuxaasibu. nañu càmbar xisaab suñu bopp balaa ñuy dem ci kanamu yàlla, yàlla di ñu rek. mbokk jullit ñi, borom bi subhaanahu wa taala lu mu wax dina ko def. yàlla nee na dinaa tëj seen gémmiñ yi, seen cër yi dama tontu. bu cër yi tontoo ba noppi nag yàlla bàyyi sa làmmiñ. bu ko defee ci saasi rek jaam bi day attaqué cër yi. li ma shahitum alayna, lan moo tax yéen ba ma nekkee yéen ci àdduna benn cër dong la ma yàlla joxoon ma mën cee wax, mën cee tontu muy làmmiñ. tey nag làmmiñ moomu mënta wax, yéen cër yi yéen ay taxaw di ma seede lii ci kanamu yàlla. lan moo tax ngeen di wax? ah cër yee tontu ko ni ko ñun defuñu ci dara. qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay. allahu akbar. ku yàlla wax loo nga wax. boo déggee nangam du wax daa fekk yàlla wax loo ko rek. ku yàlla wax loo nga wax, ku yàlla laaj nga tontu. qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in. cër yi ni ko ñun duñ ci dara. yàlla mi nga xam ni ku mu wax loo nga wax, yàllaa ñu wax loo ñu wax. jeex na. mbokk yi, ndax ñoo ngi nafar bu suñu cër yi di wax, suñu tànk yi di wax, suñu loxo yi di wax, suñu biir yi di wax, suñu nopp yi di wax, suñu bët yi di wax, suñu awra yi di wax. mbokk yi, mbaa gàcce du am? yal nañu yàlla sutura. mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaamati jaam du sekki ab tànk jaar siraat lu dul ni yàlla dina ko laaj ñeenti laaj yi. siraat nag mooy doon àtte ba. laaj yi boo ko armee sa rombu siraat day yomb, da ngay ñëw rek jaar jéggi tàbbi àjjana. yal nañ ci yàlla boole. mbokk yi, siraat moomee yàlla nee na wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. yàlla nee na yéen ñépp ay jéggi siraat. pont boobu ñépp a koy jéggi. léegi nag nii lay demee. yonent bi nee na yàlla dina laaj jaam bi sa dund gi ci lan nga ko jeexal. ndax sa dund gi ci jaamu ma man yàlla nga ko jeexal ak liggéey jariñu, wala ndax sa dund gi ci ay caaxaan nga ko jeexal. di nga tontu la cay dëgg. foofu amul ay sos, amul wax lu dul dëgg. la ngay wax rek dëgg lay doon. waaw kaana sawaaba
dëgg rek moo fay jib. nee na yàlla dina laaj jaam bi yow mi yàlla dénkoon xam-xam sa xam-xam bi ana ci lan nga ko jëfee woon ndax sa xam-xam bi yaa ngi ci doon topp yàlla wala dañ ci doon mooy yàlla. ndax yow mi yàlla jox xam-xam nga war cee dimbali jaamu yàlla yi ndax dangaa bokkoon ci ñi nga xam ni dañuy ñëw jox leen alal ni la liggéeyal ma diw place bi mu am mu ñàkk ko, liggéeyal ma ñaar ñii di waay dencante bëggante soppante nekk ci seen sëy bu neex jàmm jooju laa bëgg nga xañ leen ko nañu tàkkali ko. nga jël sa xam-xam boobu yàlla terelee la alal tax nga jaay sa xam-xam jëndee ko sa àllaaxira. demet boo ko toppee mbokk yi mën naa gudd lool. yàlla dina laaj xam-xam boobu ana ci lan nga ko jëfe. mbokk yi ba tey nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla dina la laaj yow borom alal ji. mbokk yi gis nga booy xool xadis bi alal dong moo ci am ñaari laaj ñaari tontu waaye ci des yëpp benn laaj la yàlla di laaj nga tontu benn tontu waaye bi mu ñëwee ci alal ñaari laaj la ak ñaari tontu. alal lan la laaj lan la lay laaj ci alal ji min ayna iktasabahu fan nga jëlee alal ji. milliards yi nga yor foo ko jëlee mbokki milliards yi gaa yi rokkos ci compte yi sàcc alalu askan bi ci lu dul jeex rokkos ci milliards yi mën naa raw fii waaye du raw fële de. milliards yi ngeen jël def ko ci compte yi mën naa raw ci àdduna waaye du raw fële de. ay millions yi doomu aadama nga jiite leen ñu doy loola fal la nga jël seen alal di sàcc di denc ñiy xiif di mar di rafle di bëgg a faju duñu faju di bëgg a liggéey duñu liggéey nga jël alal jooju yépp nga xam ni yow leer na ne li mënoo koo jeexal nga jàpp ni loolu war googu nga def day jàll. mën naa jàll àdduna waaye du jàll fële de. foo jëlee milliards yi dërëm par dërëm di nga ne yàlla dërëm bii fii laa ko jëlee boo nee fii laa ko jëlee yàlla xool ba xam foofu dagan na wala daganu su daganee de baax na yàlla du yem foofu même fi nga ko jëlee fu dagan su daganee dina la laaj waa fii ma anfaqa ginnaaw ba nga ko jëlee fu dagan fan nga ko dugal. kon alal ñaar yi moo la ciy mën a mucculoo mooy nga jëlee fu dagan dugal fu dagan waaye boo jëlee fi dagan dugal fu xaraam baaxul boo jëlee fu xaraam dugal fu dagan baaxul. kon lu mat a bàyyi xel lii nag bu ñu jàppee ne ay caaxaan la dañ koy wax nii rek mu jàll wallahi da ngay nelaw. yàlla wax na yonent bi wax na te li ñu wax kenn mënu koo teree am. mbokk yi yonent fi mu daanelee nee na yàlla dina la laaj yaram bi mu la joxoon kattan gi mu la dénkoon ci lan nga ko ràppal ndax dangaa jëloon sa doole ji rek di alteeru foo toll dem ci saal ba jëkkati ci weñ yi ngir am doole fan nga jëmee sa doole ji topp ci jigéen yi nga xam ne benn daganu la ci. bul fàttee abonné. loo entraîné rek ba jàpp ko doole rek dem jox ko jigéen yi nga xam ne benn daganu la ci. di nga koo layoo ci kanamu yàlla de. entraîné ngir am doole ngir lan di dogale jaamu yàlla yi di leen agressé di këf ay téléphone di dogale ay nit di jël seeni moto yow miy def yooyu yépp mën naa raw àdduna de nga sàcc mu raw waaye ëllëg du jàll de ëllëg du jàll. kon mbokk yi yonent bi nee neen examen bi nii lay demee bu fekkee admee nga ci ñeenti yi yàlla ni la pont baa ngi ne acca bismillah allahu akbar. mbokk yi siraat moomu yonent bi nee na moo gën a tuuti karaw moo gën a ñaw lañ set moo gën a déréglé jaan juy dox. xam nga jaan buy dox nii lay def siraat nag moom taxawul benn place. borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi admee bu ngeen ñëwee rek jaru ngeen a tiit da ngeen di jàll summa nunajji llazina taqaw wa nadaru zalimina fiha jithiya. yàlla nee na nii lay demee ñi nga xam ne dañoo ragaloon yàlla di def lu baax di bàyyi lu bon di wëyal leneen yàlla sant bàyyi leneen yàlla tere nee na ñoom bu ñu ñëwee rek dañuy romb siraat jàll. waaye ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna di tooñ
di def naka su dul noonu yàlla nee na wa nadaru zalimina fiha jusiya nee na tooñkat yi du ñu mën a jiggi siraat bu ñu ñëwee ba jub siraat dañuy bëf sukk fan la ñuy mujj tàbbi safara wal iyaasu billah mbokk yi lii la ko yàlla jàngale nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale te amul kenn kuy teel yi am kon nag kenn ku nekk ci ñun mbokk yi du fi jógee nañu nafar suñu bopp ñu xool ba xam ëllëg bu ñu yàlla di laaj ndax dinañu am tontu bu fekkee ni ñoo ngi ci yoonu am tontu bu rafet nañ ca sax te góorgóorlu ci te xam ne àdduna day jeex fële la ñu mujj bu fekkee ni nekkuñu ci yoonu am tontu bu rafet kenn ku ne boo fi jógee tàmbali ki sama bopp ñu waaj te jéem a wuti tontu bu rafet yassir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna